asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey dafay gàtt, mi ngi jëm ci coowu kooku ñuy wax Amir Abo. moom sax noonu la tuddi boppam. gis naa sax ku ma commenté ne ma bëgg naa nga wax ci, waaye man ku ma xam-xam ni duma ku ñuy commandé ci wax ci mbir ak mu mu mën a doon. la ma daan def rek laay def, mooy saa yu ma ko sentiree. loolu nag moom lu personnel la. man maay jàpp ne lii kat jar naa wax, wër naa cee wax ko weesuwul ak yi ca aju yépp. ndax nag mbokk yi, man sama bopp laa jàppee jullit, te su fekkee ne da nga jàppee sa bopp jullit, dafa am loo xam ne lislaam mayu la ko. li la lislaam mayul mooy di dugg ci loo xam ne lii maîtriser wu ko. min xusni islaamil mari tarkuhu ma la yaani. kon bëgg a wax, sañ a wax, bëgg a feeñ, bëgg a jiitu ci mbir, ñu naan yaa ko jëkk a wax, way lam ca wax nga boole kook naan li ma ci xam waxuma lépp. loolu lépp it nag mën na ñàkk léeg-léeg. sama ngor ak sama diine ak sama der bu set moo ma mayul lu jóg rekk ma ànd ci ak nit ñi di wax, parce que loolu moom moo nekk actualité. mbir soo ko maîtriser wul da nga cay tey. waaye rawatina nag mbir mu mel na mbirum Amir Abo. en tout cas bu mujj bii nga xam ni moo génn, moom def aw waxtaan jàkkaarloo ku koy filmer. vidéo yi ma ci gis yi gën a guddi dem jege nañu waxtu, bokkul ak dagg-dagg yi. awma jotu seetaan ko, xool naa ci ay dagg-dagg, duma ko commenter. li ma ciy wax lu tuuti lay doon. tàmbalee ci wax na ko teg, am nañu ko weddi. waaw léegi kan laa ciy gëm ci ñoom? kan laay gëm man? kan laay gëm? waaw léegi comme man amu ci kenn ku ma ci mën a gëm, parce que awma preuve, waaw nu may def? duma ci teey. kan moo mën a waat ne lii Amir Abo di wax dëgg la, lépp dëgg la, wala lii ci genn wàll ga dëgg la, wala lii du dëgg? kan moo mën a wax ne du dëgg? kan moo ko mën a waat à 100%? parce que mel na mbir mi li wolof yi di wax naan ñett xamul waaye ñaar xam na. lu restreint la, ndax benn groupe d'individus ñoom la ñoo seq mbir mi ci li mu tudd moom ay nit matuñu fukki nit ñi mu tudd, te ñooñu ñoom ñoo xam dëgg-dëggi mbir, ñamu ca tudd la cay dëgg ak la ca dul dëgg, ak moom mii nga xam ni moo ubbi gémmiñam di wax. ñu tàmbalee ci magam ji nga xam ni Babacar Touré bi ñuy wax Kéwoulo woo na ko, invité ko ci plateau. magam nee na man sañ naa cee wax. waaw, ak mbokk de mën naa ubbi bunt sañ-sañ a wax ci nit, waaye day fekk nag mbokk ga nekk lu réel, nga xam ne la ngeen bokk daf laa jox droit ci moom. ndax nit mën ngeen a bokk ndey ak baay te doo am sañ-sañu wax ci moom, ndax day fekk rek mu boole la ci ay mbiram, ay la yëwan. lii nag mooy lislaam, mooy yoonu àddina bii. waaye boo ci sañee wax
yow mi nga xam da nga ne yaay taawu baayam yaay xalifaam. ñaari laaj dana dal ci sa kaw mooy lan nga war a wax ak fan nga koy waxe ak kan nga ci war a boole ak boo koy wax noo koy waxee. loolu jara bàyyi xel la. te mel na ni li ma déglu ci waxtaanam moom defe naa ni matul 9 minutes. yamu wax yépp nag ab taaw du ko def jëme ko ci koo xam ni kii yaa ko jaboote baayam newu fi. looloo ci sama position. mu wax ni seen dëkk defaru fa benn birig. defar ci seen dëkk ab birig nag moom du obligation. déedéet du force ci moom. moo xam ne mu amee alalam ak nu mu ko mën a amee. du force ci moom mu ñëw ca dëkk ba di fa gasub teen wala mu def fa daara wala mu def fa lu mu mën a doon. defal leen du force ci moom. moom Abo Amir nag su fekkee ne moom dafa jàppe boppam milliardaire ay mooma kuy tàqamtiku te sexoo dara kooku sa bopp ngay nax. su dee am na koot moo xam fu mu ko jële moo xam fu mu koy dugal. te li wér te wóor nag mooy ku xool train de vie bi muy dunde nii ci zahir am na lu mu toog nu mu toll nag xaw ma ko waaye am na lu mu toog moom. la tax ñu jàppoon ko fii ci Sénégal nag dem ba yàgg ñu bàyyi ko jàpp naa ne amuñu ci moom lu dëgër wala am na lees ko waxut. ndax jàpp nit xëy jàpp ko nangu ay alalam def ko ay yëfa ki yëfaat xëy benn bés ni ko yàlla banding te ay plainte la woon wala autosaisine procureur yi saisir wala ay nit a ko plainte ñu jàpp ko tëj ko xëy suba bàyyi ko mu génn réew mi loolaat waxuñu la ca biir. waxuñu la ca biir de. Babacar Touré mi nga xam ne nag moom la gën a amanteel jafe-jafe parce que moo ci doon def ay waxtaan yu bare. Babacar Touré wane na benn photo boo xam ne bii ñaari jëmm la. benn bi Ben Salman moo ci nekk mooy prince su Makka daanaka moo yilif réew ma léegi wala boog Arabie Saoudia ngeen baal ñu baat bi. Arabie Saoudia ci la Makka nekk kon lépp moo ko yilif. moom yi benn photo boo xam ne bii lañu ca gis ci genn gi mooy mu ànd kook Abo Amir mii. man mii di wax ak yéen jàkkaarloog yéen ak sama doye di monté ab image lu ma yomb la matul 5 minutes ci man 5 minutes. kon loolu ñi wax ne dañ ko monté ñoom la. waaye Babacar Touré man ba tey ci moom laa ne moo génnee ab photo wane ni photo bii mooy original ba. Abo Amir moo dem monté ji waaw léegi ñoom ñaar kuñ ciy gëm. photo bi Babacar Touré génnee la ñuy gëm wala photo bi Abo Amir génnee la ñuy gëm. ñoom ñépp ñoo yam. c'est le même monde. monde bi ñu nekk mooy monde tappale wax lu dul dëgg def yu lëndëm def yu teguwul ci yoon. lii may wax liñ ko xale yi di waxee nañ ma porter plainte ñoom it nekkuñu ci luy jub ñoom. te xam nañu nag réew mi comment ça se passe. xanaa kay gën a noppi ak gën a yaru ak gën a nite. Babacar Touré laaj bi mooy loolu sa photo boobu nan nga mën a prouver ne mooy original. moom Abo Amir bi mu génnee copie la bu ñu monté. kon foofu ku mu neex gëm Babacar Touré ku mu neex gëm Abo Amir kooku foofu moom laay wax ci wax loolu. am maa ñi mu ci tudd ñeneen
tudd na ci Cheikh Yérim Seck, tudd na ci Ousmane Sonko, tudd na ci Goudiaby Atepa ak ñeneen. ñooñu duma seeni répondeur moom, duma seen avocat, duma seen waxkat boo xam ne bii damay ñëw di leen layyil ak di leen, te lii nga xam ne moom la leen waxal aw ma preuve ne dëgg la, aw ma preuve ne du dëgg. kon foofu nag laa ci sañ a yem, foofu laa sañ a yem ci mbir mi. bu ko defee daal dëgg yàlla am naa ak jot nag léegi, maa ngi vacances di noppalu, waaye am na yoo xam ne awma ak jotam lii laa ci mën a wax. incha allahu mën na am bu ci leneen feeñee nag lu jar a wax te ñu jàpp ne mënees na leen koo baaxee, ñu wax ci lañ co xam te noppi. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.